السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سيري محمد لامين بارامباكي غيناو بومي تامبالي ليغي يوري تي جوماجي اك ليكو وور ديفات نا جيغو بو ام سولو تي رانيكو تي نال يو ماك يي مو نال سيرين توبا تي دك بي بيسوب الاربا فوكي فان اك جوروم نيات تي ذو الحجه دبوك 17 ديسمبر 2008 امولون نا تيغو خير تي اي تالوي جيم تي بينجو ماك تي دك بي تي لولو مو تامبالي كو تي بينجوم غوي ميند daru khudus daru minam ak pinchum serigne soyou mbake bi fukki waxtu ak ben tegalé fanwéri minute ci le serigne bi jogé ci kër serigne fallou and ak délégation bu takku ci kilifa yi ak ci njabotou serigne touba mbolém fum fi dem nak kilifa yi nek ci pinchuma ñoko téru and ak mom liggéey bi woné sen mbékté té ñaanal ko mu agalé ko jamm ba nalat yenen ginaaw tegu xeer yoyu amon na waxtan wu yaat wu amon ci keur serigne touba yi fofé serigne mustapha jattara mi deur modérateur bi mo ubbi léral li nga xamanteni non la waxtani wara teddé ak li nga xamni moko tax jog kifa jëk jël kaddu moy serigne muntaha mbake ibnu serigne basirou di jëwriñ ji nga xamné mom la serigne mohamed lamine bar gital ci liggéey bi ala barakatu ni mako waxe won fane rek man amu lu may wax ni may wax mom la koy waxam so la jëm mom fekk na ngiram do gis do ko gis ci do ko xol ci ñetti anam sama sama yaakaar gëna dolli ko ci mom sama gëna am yaqeen ci mom loolu moo di dëgg la sëriñ bi l'islam ak léppam tey ma gis ci moom ay mandarga yoo xam ne ci wàllu l'islam dafa dal xel bu baax a baax a baax ndax dama wax ne l'islam yaay yi ko ŋànk muy aj makk ñu xam xam nañ la ca aj makk mu ak jullit ajjuma ñi xam xam nañ ni ci julli ajjuma kon ñaar yooyu mooy nanko l'islam te ko ko xam moom mii gis ne ci moom mu àggale yooyu foo xam ne wax dëgg yàlla bu amul ndam ci l'islam la ma ko waxoon fee dana jafe waaye def na boobu ndam ci l'islam kenn du ko am yooyu li ci delliku mooy coxeel bi nga xam ne am na ko si Cheikh Mahamadou Fadil Cheikh Abdou Fadil ñu ngi dugg yàlla mu àgg ci moom foo xam ne jeex tàkk ci moom foo xam ne bu fukkandee du woon waa juróom itam fu mu mën a nekk ak ku mën a doon borom mën naa faj aajum ci moom muy aajuy tey muy aajuy ëllëg muy aajuy biir muy aajuy bitti loolu laa gis jëmmam ginnaaw bi ma xoolee Serigne Touba ci boppam ci moom ci boppam ginnaaw bi ma xoolee Serigne Touba ci moom ba noppi loolu laa dolliku ko ci moom muy seere soosu loolu muy dëgg bi kon dama ko wax ni ko kay ni la ak jëfal la ak sant la ak ñaanal la loolu rek maam la am ci loolu may wax xama neen lu may wax man mënumaa wax gën lu ma itam waaye li ma ñëwoon ci li ma war a wax it waxoon naa ko ba noppi yaakaar na ku ne dégg ku ne xam na
كوني خام نا لاما واخ كوني ديغ نا لاما واخون لولو نا كون لاي نسك لي نك موم مونو كو سي نياك دول لولو مو نك سي مان او ياي واخ يوم واخ موي واخ لولو رك لا جيرك نيف فاسيني رك نو غو نوي رن فدي سوني لا خساي اندك موم باسي نيكو لغيال سين لغيو سين توا بي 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 ريال لولو رك لا bi mu wagale serigne cheikh bassirou mbake ibnu serigne abdou khader te ñukoy taxawlo liggey bi mu doon porte parole bi mom itam jotali na ci touru serigne mohamed lamine bara mbake kaddu yi nga xamni mo jëm ci bokk yi ak bokk talib yépp bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin mudabbiril umuri wal halaiq ajma'in وهو القائل في محكم تنزيله الله أعلم حيث يجعل رسالته والصلاة والسلام على سيدنا محمد عبد الله ورسوله الأكرم المروي عنه قوله ومن مات وليس في عنقه بيعة مات ميتة جاهلية وعلى آله أهل الصدق والوفاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء ورضي الله تعالى عن شيخنا أحمد الخديم فخر الدين والوطن الذي جدد للأمة ملتها وأعاد للملة حرمتها رضي الله تعالى عنه رضا يشمل الآل والأصحاب ما بقي ثقلان وتعاقب الجديدان وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ين مبكريوي yen bokki juri di rawatina bokki talib yi mur yeb ma ngi len di nuyu di len ndokel ci xew xew yi ñu genn di yekati sama kaddu nak ci ñu gëral serigne mohammed amin bar mbake fadul al khalifatu al-am li tariqati al-muridiyya ak ci ndigalul ci nga xamne mom ceci mom di jëwri ñam di leppam nga xamne wax na mbolem du muy liggéey serigne touba rek moy ci jeur ñam ci yoon ci lepp moy serigne muntaha mbacke ibn cheikh mahoudou bassir danaka kon lim ci ndigalam lay waxat waye kaddu yi danaka doon wax le warna fe wax ndax dama tok sama kanim kilifa mi ngi feggo yit ak rakam serigne ahmadul mukhtar mbacke khalifatu cheikh mahoudou mustafa mbacke premier khalifa khadim rasul ak rakam serigne mahoudou fadil mbacke ibn cheikh mahoudou bassir ak serigne mahamoudou bachir mak ibn cheikh mahamoudou fadil ak serigne bachir mak abdul qudus ak mbolé mbokk yi fi té yépp kon nak serigne bi waxone né balaño dugg ci waxtaan ñu fatalé ko suñu kilifa gu tedd ga di serigne salim mbatté ñaan suñu borom dole ay léram tatasu ci barkem ndax nagé ni daaw rek ci la yalla dogal mu jugé fi nga xane bis bi tay ci la am ak ci kaw suuf kon nak ñu ñaan suñu bom tass ñu ci barkem ta limu liggéey Serigne Touba itam yalla nako Serigne Touba fay tassara ko ci rew mepp ak aduna sepp Serigne bi nak ñeena ginaaw bu mu sante yalla julli ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam di sante Serigne Touba mi ngi nuyu ñepp ta di len sante ta di len gërem ta di len massaw ciona ci seen taxway yu rafet ak seenu jappale bu mat gi ngeen feñal ci mom ginaaw bu suñu borom dogale ci mom limu dogal té moy tek ko ci karamu jëbur Serigne Touba ni mu toje jotaay bo xamné ay wayjuram ñoko doon toje ba ci Serigne Salihou Mbacké minu laq bu yegut ñuy ñaan suñu borom doole ay leeram ta tass na ci barkem té ñu ñoo xamné Serigne Touba da leena tanal bokku ar leen ba tax na wuté leen jafé na lo da dis lool wayé nak mu fess ko yéné tégo na xam na né dogalu suñu borom la té bëgg bëggu Serigne Touba la té Serigne Touba kat waxon na ci ndiarim né ci ndiarim la ma sama borom wane li nara xew sama ginaaw bo xagu lepp kon nak no ngi ñaanal cheikh mahoudou amin barbat fadilu yalla nekk khalifu khair ndi khair salaf ni ñaanal limu bëgg waxtaan yeen nak ci yett ngir rek li la modi li di bëggam ak fi mu jëm ak limu fassene liggéey serigne ci dëkk bi li di bëgg modi fassna yeen ak yengum ak dalam fasna ko yene jeme lepp ci liguere serigne touba ci walu yep muy bokki ak talibé ak dekk bi ndax dafa waxe dafa sekk yene lo xamné munis ko seddo muy mbirum serigne bi ay nit nak buñu sekké lo xamné munuñu ko seddo dañuy rafetal bokk ga
loolu nag mooy ndone li fi sëriñ bi bàyyi. li tax mu wax na nag ñoo ko seq moo di Serigne Touba dafa donn deretu yonte bi salaa salaam ak pas-pasam moo tax mu wax ne yusayiru ni kal aali wa saxbi sarmadan wa li xaada sirran xaaba an xayrihi al muxyi. Yàlla sama boroom def na ma mu mujj mel ne bokk yonte bi salaa salaam yu bokk moom deret def ma ne ay saxaabam yu doon ànd ak moom te bokk ak moom pas-pas. ñaari cër yooyu nag bu ci ne Serigne Touba leeral na bu ci ne ba mu waxee ne walla li man bi ixtisaasin qad xawu sarafan li annahum lil wara shahadatun axyaaru. ñooñu ñoo di bokk yonente bi salaa alai sallam yàlla sunu borom moo leen tànn jaglee leen ba wucër te mooy def na ñu di ay sang ci mindeef yi ëpp leen dayo gëndee nag yaatu gën leen yaatu ëmbir ba far xajoo leen. fii ci mbiru Serigne Touba nag ñooñu ñoo di ay doom moo tax Serigne Touba da leen a aar tànn leen aaral leen boppam wa sax bihi l xurri man aqranahum sabaqu id baxduhum haajiru wa baxdu ansaaru. ñooñu ñooy saxaaba yonte bi salaa salaam ñenn ñi dañoo gàddaay bàyyi cosaan ak aada ci fekk si yonte bi salaa salaam ci pas-pasam ñu di des ànd ak moom ku ñëw ñu dalal la. fii ci mbirum Serigne Touba nag xaaj bu njëkk bi mooy taalibe yu mag yi ko njëkk jox seen bopp ku mel ne a Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Adama Gueye Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye ak Serigne Modou Lamine Gueye Serigne Massamba Diouf Samb ak ñu bokk ñoom loolu mënee fu ko lim. xaaju ñaare bi nag ñoo ànd ak moom ku ñëw ñu dalal la ñu di ay rakam di ay doomi mu jaayam ku ñu ne Mame Cheikh Mamour Diar Cheikhul Akbar ak Cheikh Ibrahima Fatick Adoulihil Ayman ak Serigne Diawane ak Serigne Massam Mbacke ak ñu mel na ñoom ñëpp ci boobu cër. gis nañu sax ne ci mbirum Serigne Touba ay doomam ak rakam ak i bokkam dañoo jaay njuwel gi jënde ko taalibe ga waaye loolu nag jënduwul tànn ga leen yàlla tànn ak jagle ga nekk ci ñoom. kon yoon wi ñun ñëpp noo ko seq suñu lépp na ci yoon wi nag nii rek la demee daa mel ne ab liir Serigne Touba moo ko jur di ndeyam nampa leen ba ñu màgg am doole am xel ba Serigne bi fàddoo nag bàyyi ci ay doomam ñoom ñoo feral murid yi jàngal leen tett leen ba ñu xam seen bopp ba doom ya demee nag bàyyi fi sët yi ñu war a ànd ak taalibe yi liggéeyal Serigne Touba. Serigne Touba nag juróom benn xalifa la amagun yoo xam ne mënees na leen a séddali ci ñetti xaaj. xaaj bu njëkk bi mooy ñi ko wuutu te feeñ bi mu demagul ci géej gi ñooñu seenu taaw mooy Cheikh Mahamadou Moustapha. xaajum ñaareel bi tam mooy ñi ko wuutu bi mu ñibbisee ci géej gi ñooñu seenu taaw mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacke. xaajum ñetteel bi tam mooy sëdi ñooñu seenu taaw mooy Serigne Mahamadou Amine Bar Mbacke. ñetti génération yooyu nag gis nañu ne bu ca mujj ñëw mooy ëpp doole ëpp xéewal. kon nag ñu rafet njort ci ne Cheikh Mahamadou Amine Bar Mbacke xéewal gu mosul am la àndal loolu nag ci mbirum Serigne Touba la ngir moo wax ne kuntu ayyaami asdar umusi wa fustu bil xaamusi fil xaamusi sama tay ji ne mooy jëccël sama dem. xalifa Serigne Touba nag bang la bopp xam-xamu Serigne Touba ak am-amam ak man-manam ak sañ-sañam ñoo tiim bang ba ku ca toog rek ngoo leen di Serigne Touba mu sotti ndax koo xam ne bala ngaa ñaan dara sa borom fekk na suñu borom may la ko ba noppi te lu la soob lu ne fekk na mu soob yàlla ba noppi ngir moo wax ne chitu la si chaa al ilah wal ilah yachaau ma chitu bila durin wala del te moom lépp lu mu bind lu ne wax na ne ci lawxul mahfuz la ko toxale ndax wax na ne aktubu naaxilan min allawxi wa min xalamihi wa fi xurufi lam amin. kon nag dara waruñu lu may sant yàlla bu mu ni boolee ak Serigne Touba tafa seen ne sax ci li mu bëgg loolu kon moo di li bëggam fi mu jëm nag moo di fas na yéene xamal ñëpp ne mbooram way juróom yu tedd yi rek la fas yéene xeeñtu way juróom yu tedd yooyu nga xam ne diine ak àdduna seeral na leen taxawaay yu rafet te sell ak matal lépp lu Serigne Touba namoon si ñoom yàlla na yàlla fay tuyoog ak leer ak ngërëm si ñoom te taas na seen barke. mu fas yi ànd ak njabootug Serigne Touba yépp nag ak bokk yi ak taalibe yi ci sàmm ndenkaan lii suñu borom teg ci moom dundal ko aar ko yaatal ko ci kaw teg lépp nag foo ko borom tegoon te way juróom yu tedd yaari duwaan doon alihim tënku woon ca muy diine ji ak dëkk bi ak dong yi fas yéene laltaayoo la Serigne Touba waxoon ne
جمالكم علم وشعر وأدب فلازم وهاين فعنكم الودب.